daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di setaan Buzz Sen TV ñu daal di àddu ci lu ñeel mbiru Juan Branco mi ne day topp état bu Sénégal ak le président Macky Sall ca cour pénal bu ñu moytuwul nag boobu lépp atte dana daal di antu ndax ci li ñu ko defoon mu di ci procès 30 mars bi ba mu ñëwoon fii nii ci Sénégal gannaaw ba ñu ko bundu xatale daal di koy delloowaat fa mu jóge woon moom mi leen nag di Juan Branco jamono jile yamatul rek ci def ay post mi ngi amal ay conférence de presse yu bare bari mu mel ne rek jamono jëlee ci wax lu toll pour xamal àdduna wangal këpp état bu Sénégal naka la ñu ko def daal di koy stigmatiser ba daal di koy delloowaat fa nga xamante ne nii rek moom la jóge woon te mu waroon ñëw layal client am bile di Ousmane Sonko ñenn ñi jàpp ni sax état bu Sénégal wala sax président Macky Sall dañoo tombé ci li nga xamante ne nii rek moo di piège u Juan Branco gannaaw nag moom mi la di Juan Branco waxoon na plainte bi dina ko dugal ci altine bile bu weesu boobule plainte nag la ñu bëgg a xam ndax dugal na ko am déet moom mi la di Juan Branco fas yéene topp état bu Sénégal ak le président Macky Sall ci li ñu ko defoon gannaaw ba mu ware woon ñëw ci le procès 30 mars bi la bu doxoon ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang gannaaw nag ba ñu ko stigmatiser daal di koy bundu xatal daal di koy delloowaat ca réewum France.